allahu akbar allahu akbar allahu akbar. mbokk yi wallahi xol tooyati na ak bëgg yokkooti na ak cofeel dolleekooti na jëm ci jëmmi Serigne Touba. wallahi mbokk yi 19 histoire mi ngi nii ak 10 positions yoo xamee ne amaana mosoo ko bàyyi xel ci mbirum Serigne Touba. kon nañ leen bàyyi ngeen teewlu waxtaan wi bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen partagé waxtaan wi ngir njëriñ ji gën a yaatu bismillah. xam ngeen am na nettali bu mbind moomu suñu mat laa ngi jóg daga ne indi ci Irwaawu Nadim di wax ne sëñ bi ko bindoon yónnee ko mboolem taalibe yëpp ne lii kat maa ko bind yónnee ko mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñuy ay góor wala ñuy ay jigéen nañ xam ne digal naa leen ñu dem jàngi nañ jàngi lépp lu jëm ci seen pas-pas tawxiid xam ni ñuy fas seen diggante seen borom lu jëm ci julli lu jëm ci laab attey julli attey koor ak lépp lu mënta ñàkk ci jullit ne digal naa leen nañ ko jàngi ne nag warlul naa leen ne dinaa leen bindal téere yoo xam ne loolu ma leen wax lépp di ngeen ko ci fekk te bi mu ko waxee def na ko nag sëñ bi moom def na loolu bind na nangami téere yoo xam ne li jullit mënta ñàkk ci diine moom nekk na ci waaye boo gisee ndigal lii rek sëriñ bi li njëkk a digal taalibe yi mooy bi ta'allumi al-aqaa'idi wa tawxiid nañ dem jàngi lépp lu jëm ci pas-pas ak xam ni ñuy wéetale yàlla loolu nañ ko jàngi ba noppi buñ ci jógee nañu jàng lu jëm ci laab lu jëm ci julli lu jëm ci koor kon li mu leen digal ngir ñu jàngi ko li ci jiitu mooy ñu dem jàngi tawxiid ba noppi ginnaaw bi nag ci la leen bindal téere yooyu nga xam ne mooy nekk ñaareelu wax tomb waxtaan wi te mooy li sëriñ bi bind nag ci tawxiid bala ñoo tàmbalee lim as lëf ci téere yooyu rek dañuy wax ne solo sa njëkk a jox bind ci tawxiid mi ngi feeñee ci ne mbooleem jamono yi mu tolloon yëpp moom sëriñ bi état yi mu jaar yëpp fu ci nekk daan na bind ci tawxiid bi fi sëñ Mor Anta Sali di nekk daan na bind ci tawxiid bi mu fi jógee muy doog a woote yoone bind na lu bari ci tawxiid bi mu nekkee Tuubaa gi bind na ci bi mu nekkee ci géej gi daan na ci bind ba mu ñëwee nekk daan na ci bind ba bi mu ñibbi sa njaareem li muy xat-xat am na taalif ci tawxiid yoo xam ne fa la ko def di wane ne kon dundam gépp mës sa jug ci di bind ci tawxiid ak di ko fàttali dinaa ci lim nag yenn ci ay bind yoo xam ne ci tawxiid la ko bind nii ma koy bind limee nag tekkiwul ne noonu la toftaloo ci bi mu koy bind bu njëkk bi di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi di téere boo xam ne ñu ngi ko bindoon ci nekk bu waajur wax na ne sax sëñ Mor Anta Sali am na ñu ngi ko jàngal ci ay njabootam ñoom sëñ Cheikh Coroog ñoom ñooñu sëñ Afiya téere bi mën na juróom-benn téeméer ak juróom fukk ak benn ci ay bayit téere bi way la ci tawxiid dong la ko bind daayal Rawdu Rayaahiin taxeef nañ ko ba génne ko mu dellu ci téere Imam Sanusi way ko dolli ci yeneen yoo xam ne nekku fi wa rubbama fi mawdi'in shay'an azid lam yakun fi nasri li yanfa al balid ne dam moom laay waykat waaye nag dinaa ci dolli yoo xam ne néewtoon te cosaan la ngir ki ko jàng moom gën see mën a jëriñu ñaareel bi Fathul Fattah al alim al xabir fii wasi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir moom it téere la boo xam ne mën na ñaar téeméer bis ak fanweer ak ñaar sëriñ bi umul baraahiin la ci way mel na ne sax moom la mujjee def ci Mawaahibul Quddus ñetteel bi nazmu sughra sughra moom it téere imam Sanusi la sëriñ bi way ko ci moo tàmbale ci xaala li wajhillahi abduhu xadim rasulihi ahmadu yabudul xadim ñeenteel bi jazbatu sigaar an laa bin li xidmatil muxtaar mën na téeméeri bayit ak juróom fukk ak juróom ci yim njëkk bind la bokk sëñ ma sax tudd na ko ci Irwa juróomeel bi faydul ganiyil mughni fi nazmi maani suluki yughni xam ngeen téere boobu wax nañ ne buntu aqida bi na ci risaala moom la ci sëriñ bi way mën na ñaar téeméeri bayit ak fukk docteur Cheikhouna Mbacké mu sëñ Murtala Fallu sarx na ko tuddee ko al mughni fi maani faydi ganiyil mughni al mughni fi maani faydi ganiyil mughni moom ku dem ci wéccitaay téere da nga ko fekk moom it ci tawxiid la ko sëriñ bi bind juróomeel bi al xidmatul mutahhira wal urjuzatul mumahhira mën na ñaar téeméeri bayit ak fanweer ak ñeent juróom-ñaareel bi boobu mooy juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi di jaalibatu saada moom lañ gën a miinee ci maraaxil am na saada juróom-ñetteel bi jamal maqaamaat allati farra ilayha al xawm fi sharhi xasidati la taaxuzuhu sinatun wala nawm moom ay waye la yu ànd ak wesal am na beneen bu mu bind boo xam ne ay waye la ñu tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abdullahi fukkeel bi faydul alim al xabir al wahid fi ma la yustaghna anhu min at tawxid fukk ak benneel bi fathu zahir al batin fi nasihati al rahili wal xaatim moom wesal la nazmu jawahir al xisaan fi taxqiqi maarifati arkaan al iman moom xam ngeen sëriñ bi bind na ci ñaar
benn bi mi ngi tàmbalee ci xaala li wajhillahi abduhu alxadim kaana lahu llahu bi amnin xad yadum xaala li wajhillahi abduhu alxadim kaana lahu llahu bi amnin xad yadum beneen bi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allazi man qasada ridaahu xamaahu amman wasada. ñaar yooyu ñoo bokk wenn tur yi te ñaari téere yi bokkul la ñoom ñëpp am nañ ci diwaanul ulum diiniya boobu waa Raabital Xadimiya génne woon ñaari téere yi yëpp ñoo la seen. am na beneen bu mu benn ñu fukkal ak ñeent bi kon moom weesal la boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee ci ashhadu anna allaha mawjudun. fukk ak juróomeel bi beneen téere la boo xam ne it ñu ngi tàmbalee ci bismillah, am na bu tàmbalee ci a'uuzu billah, am na bu ñuy wax mawaahibul xadim moom ay way la, am na diyaafatun li zawil itqaan moo tàmbalee ci tafakkaru yaa xawmi fii sifaati man boobu ay way la yu ànd ak wesar. fukk ak juróom-ñeenteel bi moom it kitaabul fi tawxiid la ko tuddee moom it wesar la. fukk ak juróom-ñeent yi moom fukki téere juróom-ñeent yi ma wax du yu ma dégg daal yu ma gis la yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid la ko bind. damay gënal nag ma yem ci yi ma gis mooy mu leer na ne yii ma wax nii du ñàkk sax ci mbooloo mi ku xam yoo xam ne tudd ma ko. fukki téere juróom-ñeent ngi nii yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko bind tawxiid ak raxu ci dara. ci loolu it day am ci mbindam yeneen yoo xam ne ñetti xaaj yi ñu waxoon muy iman islam ihsan wala boog tawxiid fiqh ak tasawuf day bind ay téere yoo xam ne ci ñetti xaaj yooyu la koy boole. buñ demee lu mel ne tasawudu sigaar tasawudu sigaar yi ilaa jinaanillahi zil anhaari noonu la ko bindee xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale. xam ngeen docteur Abou Mariama Chouaïbou Thiaw sharh na ko moom it tuddee ko Fathul Ghaffar fi sharhi tasawudi sigaar mën na ñetti téeméeri bayt ak benn. tasawudu subaat ila tibaail maliki dayyaan moom it ni mu bindee tasawudu sigaar la ko bindee dafa ko gën a yaatu rek moom mën na juróom-ñaari téeméeri bayt ak lu topp moom it xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko bind. am na beneen bu mu tuddee muqaddimatun fi tawxiid wal fiqh ñu ngi tàmbalee ci a'uuzu billah alhamdulillahi ala al iman moom tam nasr la. kon lii boo ko boolee ñaar fukki téere ñaar la yoo xam ne sëriñ bi ci tawxiid la ko bind yoo xam ne ñi ngi fi di tege ngir fësal solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. loolu mooy lim bind ci tawxiid. bu ñu ñëwee ci xasida yi moom lim ko xaju fi misaal bi ci gën a jege rek sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Cheikh May di ko jàmbaane macha allah diwaan yooyu muy génne am na ci diwaan boo xam ne ci ay xasaayid aqadiya la ci dajale ay xasaayid yoo xam ne sëñ bi ci aqida la ko bind ci tawxiid. am na ci diwaan boo xam ne ba ci nekk ci ay xasida yu jëm ci tawxiid rek mën na juróom-ñaar fukki xasida ak juróom-ñaar fukk ak juróom yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la jëm. juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu noonu su fekk see ñaar fukk ak ñaar yi mu jëkkoon wax juróom-ñaar fukki téere ak juróom-ñeent fukki téere ak juróom-ñaar yu mat sëkk juróom-ñaar fukk ak juróom ak ñaar fukk ak ñaar mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay téere tawxiid yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko jëmale ci tawxiid rek la ko jëmale. loolu moom ngir ñu dëgg ko jox yitte ju toll noonu tawxiid du ma ne amut de waaye bëriwut nag moom xam naa ne bëriwut te am na yu ma xamut. loolu bokku ci li ngay fekk ci téere min wasaaya Cheikh al Xadim nga xam ne am na wasaaya yoo xam ne ay ndénkaan yoo xam ne ci tawxiid la jëm Rawdu Rayaahiin dajale nañ ko. min fatawa Cheikh al Xadim moom it Sëñ Abdou Xaadir bu sa bind ko Rawdu Rayaahiin génne ko am na lu fa nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm. min xikami Cheikh al Xadim nga xam ne Rawdu Rayaahiin ñoo ko génne moom it am na lu ca nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm te yooyu bokkut ak téeméeri manqué ñett yi ma njëkk a tudd moom ak yi ma xamut wala yi ma rëcc sax nag yooyu yëpp di wane yitte joo xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. kon ku bind lu ëpp wala lu mat téeméeri téere yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la ko bind tawxiid rek ci la ko bind kooku bu ñuy wër ku jox yitte dëgg-dëgg tawxiid mën nañoo jàpp ci moom. bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi te mooy ñu jël nag ay misaal ci ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne ci dundam moom sëriñ bi la amee yoo xam ne tawxiidam feeñ na ci bu baax a baax. bala ñoo ñëw foofu rek mën nañoo tàmbali wax ne sëriñ bi dafa tàmbali woon dafa am fu mu jaar ak suñu borom ci mbirum tawxiid bi mu tàmbalee da ko doon ñaan ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma am tawxiid gi gën tawxiid gi nga xam ne ci ngay nangoo jëfi jullit ahadu habli afdal at tawxiidi bi xurmati al mushaffa'i al waxiidi suñu borom yow mi nga xam ne yaay kenn maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid gi jullit war a am maa ngi la koy ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu demee ba suñu borom nangul ko loolu it muy bind di ko ci sant laka shukuri al yawma bit tawxiidi yaa daaima al wujudi wal wuxuudi tey jii de maa ngi lay sant ci tawxiid gii nga ma baaxee yow mi nga xam ne yaay borom nekk gu sax gi tey borom kenn gu sax gi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal moo tax muy mujj di wax yenn xeeti waxi ni man zanna anni ghayru abdillahi wa ghayru xaadimi nabi
fa saahi képp ku jàpp ne man kat lenn laa lu dul jaamu yàlla di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne yow ku juum nga ku wéradi nga man zanna anni ghayru abdullahi fa zaaka zu safahatin wallahi ne maa ngi wàcc yàlla ne képp ku ma jàppee lu dul jaamu bi yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka ku am xelam manqué la waaye daan na wax it ne tawxiid mooy jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak tubaab yi ci lay daggee seen baat yi sayfi allazi yafritu la man sallasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu mu ngi ci xasi rek yaa jumlatan sallasu bi muy lim ay ngànnaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci jihaatam nee na jaasi ji mu yor di ko xeexee mooy tawxiid xam ne wax na feneen zabaxtu xulfan sallasu yowma al ahad bi xinjari tawxiidi abdan lil ahad nekkat rendi naa ay bokkaalekatu yàlla daa am lu mu ci jublu maa ngi leen ko defee nag ci paakab tawxiid bi nga xam ne ci lay kennale suñu borom ñu ñëw nag ci misaal yi ñu mën a joxe ci ak dundam moom sëriñ bi mën nañ koo tàmbalee ca ak njëlbeenam ca raw ga bu ñu xoolee bokk na ci fii yitteem ji mu joxoon tawxiid di fes xasid ak xaaluwul yarkan li tax mu bind ko xam ngeen xasid ak xaaluwul yarkan suñu moroon sëriñ bi mu fi jógee ñu denc ko ba noppi dafa am ñenn ñu ko gaaraloon moom sëriñ bi ne ko kat dañoo bëgg nga ñëw ñu dem ca Lat Joor mi nga xam ne wala sëñ moo nekkoon mooy buur bi nga xam ne suñu moroon sëriñ jege woon na ko daan na ko atelier nii daan na ko xelal bu ñu demee mu féetale la fi mu ko féetale woon waxay wax bàggal sëñ bi xamal ne neneen nag loolu moom du yitteem moom mbir yi buur yeeg yooyu taxu koo jóg ginnaaw bi nag am na ay wax yu ci tegawaat ñu koy gaaral ay wax di ko gaaral ay wax ba wax ji agsi ci moom ci la bind xasida ak xaaluwul yarkan wax ne kat ñi ngi may wax ne naa jàng jëm ci kër buur yi su ma ko defee dinaa ci jëlee ay xéewal xaaluwul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala sturaadiya gayri al ilmi wa diini biñ ma waxee loolu kat nee naa leen nag man suñ borom doy na ma te doyloo naa ko sëkk te lu dul diine ak jikko yu rafet yitteelu ma walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini te it ragaluma yaakaaruma kenn ku dul yàlla ndax xam naa ne li ma bëgg moom rek moo ma ko mën a jox li may ragal it moom képp moo ma ci mën a musal anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiz al masakini ne noonu sax la mën a demee nag nan laay jëlee samay mbir di leen di ko wékk ci ay nit ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax dañ jëtale noonu loolu su ma ko defee sax ñu war naa yett nan laay defee loolu daal ne daal in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yafzini ne nag dëddu gii ma dëddu mbiri àdduna yi jëm ci suñu borom bu dee nit ñi moom lañ jàppee sikk ba di ma ko jëwee nañ xam ne sikk soosu moom man neex na ci man te gërëm naa ci suñu borom te rusuma ci in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yafzini lii buñ ko delloo ci contexte bi ko sëñ bi waxe ci li ñuy gën a xamee dëgg-dëgg solo si mooy jàppal ne président de la république ki jiite gox bi yépp moom lañ ko gaaral ngir mu ñëw mu def ko ministre wala mu def ko conseil mu sës ci moom sëñ bi ne baax na li mu bëgg suñu borom danga ko mën a jox loolu bu ñu ko dellu fee ci jamono jii ñu toll nii ci la ñuy xam dëgg tawhiid sëñ bi ni mu fesee foofu ak ni mu gëpp ni mu xamee ne suñu borom rek moo ko mën a jëriñ te moo ko mën a lor xam ngeen xew-xewi Samba Sadio yooyu amoon xare bi mu amee am nañu jébbulu jóge ci Lat Joor jébbulu ku Biram Koddu ci la bokk sëñ Basiru nettali na ko ci Minan bi mu jébbuloo ci sëñ bi ne ko ngir mu nangu mu bokk ci taalibe sart bi ci jiitu mooy la mu jëlee woon ca xare ba da koy delloo ci seeni borom ndax dagan waru koo jël indi woon na ay coow diggante yenn borom xam-xam yu nekkoon ci Lat Joor ak sëñ bi indi woon na coow Lat Joor di woolu sëñ bi mel na ne sax xelam nekkoon na ci nag ci dal ci kawam ay jamono ba yàgg mu mujj ko baax sansam la moom Lat Joor mu yónnee di woolu sëñ bi woolu ko ay yoon sëñ bi ñëwut sëñ Mat Lamin nee na am na ci yoon woo xam ne kii ñëwoon sëñ bi da ko ne xul lil amiri inni astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah boo demee ci buur bi nee ko li tax mu may woolu ñëwuma dama rus sama tànk yi ma di ko dox jëm malaayka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu dul yàlla boo demee nee ko loolu dama ko rus moo tax mu may woolu ñëwuma loolu nag ku nekk ci ñun na xool rek bu ñu gouverneur woolu woon rek fekk ne jëlale na ab ministre wala président wala yooyu waaye sëñ bi ne rus na moom malaayka yi suñu borom yi di ko gis mu dox jëm ci benn buur bu dul yàlla rus na ko kooku mooy ki jëmmal tawhiid dëgg-dëgg ci ab dundam xam ngeen bi fii suñu Mor Anta Sali jógee bi mu wootee yoon yi moom sëriñ bi doon na wër
fépp fu mu dégg lu baax rek fa jultu bayna ulama wala awliya bi niyati wa amali wa xawli ya kay la yadi umri ataaba ba mu jeex fu mu dégg lu baax rek dem fa bu dee kuy dund mu dem fa bu fa mënee yeesal wérd mu yeesal ko fa su fa mënee jëli ñaan wala lu baax mu jël ko fa bu dee ko dundul mu dem barabam ñaanal ko barkeelu ci barabam doo ko wéy ci wëru googu am na nit ku baax ku sëñ bi demoon kuñ fonkoon ci réew mi koo xam ne xëy na bàyyi woon nañ ko xel am lu fa sëñ bi bëgg def fa diir jotu ci sëñ bi bëgg a wéy ci yoonam moom ci noonu ñu ko xamee rek fullaam jooju nga xam na ne day sabablu waaye suñ borom may joxe ba mu bëggee dem xëy na kilifa ga bëggul mu dem bàyyeeku ko daal ci gàttal sëñ bi ne day dem mu xaw koo menacé ci ne bu demee nangam mën na ko ca fekk xëy na kooku daan na ko def ay nit loolu dinañ ci fekk daal di tëkku sëñ bi daal ci gàttal tëkku ko sëñ bi jël xalima jël kayit bind ci bayit teg ko fa daal di wéy ci yoonam bind ko ne ko man zanna gayrallaahi yugni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi daf ko bindal ne ko jariñ képp ku yaakaar ne kenn mën naa jariñ mbaa mu mën a lore ku dul yàlla àdduna ak alaaxira ci coono ngay dëkk ne ko njariñ ak lor ci yàlla képp lay jóge jugewul ci nit ñu weex ñi jugewul ci nit ñu ñuul ñi jugewul ci ñu jub ñi jugewul ci ñu jubadi ñi jugewul ci ñi nga xam ne ay noon lañ jugewul ci soppee njariñ ak lor ci yàlla dong lay jóge tegal ko fa kayitu daal di wéy ci yoonam ba tey jii muy ñëw fii dégg guñ ne sëñ bi dara dal na ko moom ca loolu ñu ko teg ko bëgg muy ñëw fii moom dara jotu ko loolu di wane ne tawxiid ji da ko jugaale maanaam loolu sëñ Basiru naan xuliqa rabbaaniyan sëñ bi dana bërit àgg maanaam dalla ni allahu ala muhammadin waxaala ni muhammadun li samadi baagante boobu noonu daa xaw a neexut a leeral fi mu ne day mel ni dana bërit àgg ñëwaat demaat moo tax yooyu noonu da ko jugaale tawxiid jeeg kennal yàlla jeeg wóolu suñu borom jeeg yitte ju kawe ji sëñ bi da ko juge waaye kooku moom ba mu ko tëkkoo wax dëgg nag dara jotagut sëñ ba tey nag yaakaar naa bu ko dara doon jot na ko ba léegi moo tax sëñ bi mas a jug nag ci waxin woowu noonu mas cee jug lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama bi ma jëlee samay mbir wékk ko ci loxo suñu borom ak léegi amatut ku may tiit ci mbindeefi lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama yitte ji mu joxoon tawxiid it feeñ na ci xam ngeen ay dëkkam moom sëñ bi tur yi mu koy tudde moom dafa gane àdduna ci njaboot goo xam ne maami sëñ jili yi buñ sañcaan ay dëkk ci seeni sant lañ koy delloo xam ngeen fi ay Mbàkke Sañanka Mbàkke Baari Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ci seeni sant lañ koy delloo sañ nañ ko nag ndax xew na ci réew mi ba léegi sëñ bi moom ñëw ubbi weneen yoonu bees sañcub dëkk tuddee ko Daaru Salaam muy kër yàlla suñu borom sañcub dëkk tuddee ko Tuubaa muy aljana Daarul Quddus Daarul Rahmaan Daarul Minan ba ci yiñ sanc ci ndigalam Daarul Mannaan Daarul Mu'ti Daarul Qadim yooyu yëpp ci suñu borom da koy delloo di wane ne moom it ba ci ay dëkkam lépp da koy delloo ci suñu borom mi nga xam ne moom lépp loolu tawxiidi sëñ bi fees na ci bu baax a baax a baax ak njabootam xam ngeen li sëñ bi am ci ay abaade la ñoo xam ne ay ak njabootam lañu wala ci waa taalibe yi kenn xamu nu mu toll Abdullahi Abdul Ahad Abdul Rahman Abdul Quddus Abdul Salaam Abdul Muhaymin yu dul jeex tur yooyu gis ngeen ni mu tasaaroo ci biir murit yi waaye bokk na ci it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid jamono ji mu nekkee fii ci Touba bi muy bind ci Matlabul Fawzayni nga xam ne bi mu sañcee dëkk bi la ko bind jël léppam ne suñu borom sama lépp dénk naa la ko sama lépp teg naa ko ci sa loxo àdduna ak alaaxira yallaahu yaa xafiizu yaa zal amri yaa faaiqal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad wa hakaza dunyaaya ma oxraaya fa fiihima an nisri fi razaya ne ko yow suñu borom kat yow mi mën a sàmm na nga xam ne dénk naa la sama bopp dénk naa la sama diine sama njaboot sama waa kër dénk naa la dëkk bii ma ne dénk naa la sama àdduna ak àllaaxira maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko fépp fu ma mën a nekk loolu li ko wadiatun moom li ko sëñ bi wax daa bëri ijma mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samat fu mu toll rek da koy wax ne ko dénk naa la ko maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko kon loolu ci njëlbéenam bu mu tollee fii ci Touba nga xam ne dama gut sax ci géej gi naka noonu it daan na saxal ci biir taalibe yi ne leen képp koo xam ne yàlla tax koo jóg mënta ànd ak moom man araada allaaha fal yuqim wa man araada gayra allaahi fal yaqum
képp koo xam ne yàlla képp la tax a jóg bismillah, képp ku leneen yitteel nuyul ma sa waa kër. man arada allaha fal yuqim wa man arada gayra allahi fal yaqum. mën naa jóg dem. sëñ Basiru nettali ne am na ci mag ñi ku tuddoon sëñ Abdoulahi Jaw bi sëñ bi nekkee fii ci Touba yabalam na ko Daaru Salaam ne ko boo demee neel fere yi képp ku àdduna dong tax a jóg wala àllaaxira dong tax laa jóg wala àdduna ak àllaaxira tax laa jóg abal ma mën ngaa ñibbi. ku yàlla dong tax a jóg daal mën ngaa toog ku lenn ci yooyu yitteel mën naa dem. loolu ku ko waxoon fi mu ne mbooloo moom boo gëstoo doo gis kenn soob yàlla, ndax nit ñi àdduna la ñuy bëgg baa ñu bëgg àllaaxira baa ñu bëgg àdduna ak àllaaxira. mu ne ku yàlla dong yitteelut mën ngaa dem. waaye xam ngeen daan na saxal bu baax tawxiid jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. bi mu nekkee fii ci Touba xam ngeen buur boobu di Sàmba Lawbe te nekkoon ci Jolof yónnee woon na ko di sàkku ci moom mu bindal ko ndénkaan wala laabire goo xam ne moom da ciy jëriñoo moom Sàmba Lawbe. waaye bokk na ci li ko sëñ bi wax rek mooy fàttali ko ne ko maa annal mulka bi yadillah, man ko ne ko nguur yàllaa koy joxe yàllaa koy xañe. muy tàmbali ma tawxiid fi tàmbali ne ko nguur gi nga yorit yaa ngi ci jotee ci ñaari anam yi. lenn li ñi ko yoroon dañoo folli ku nga jot ci suñ borom ma leen folli, leneen li ñi ko yoroon suñ borom ba jël seeni bakkan mu ñëw ci say loxo. ne ko ñaari anam yooyu faaw benn ci ñaari yooyu ci la ko suñ borom di jëlewaat ci say loxo teg ko ci yeneen loxo. faaw bis ñëw mu folli la jox ko ñeneen wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo. te xam ngeen Sàmba Lawbe dafa mu di folli ko yóbboon nañ ko ci géej gi sax ndeysaan. loolu di wane ne li waa ji rëy daraja ñu ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy it suñ borom kese moo koy joxe moom képpit moo koy dindi ci loxol ku mën a doon. bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar sëñ Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la. nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom sénégalais la xëy na am na tuuti ñu baax xam na tawfeex. nee na bi sëñ bi ñuy dem jóge Louga safurlaa jóge Kokki jëm Louga jóge digdigal boobu daal jóge jeewal jaar Kokki jaar fi ñu jaar jëm Louga. nee na sëñ baa ngi war ci fas wi jiitu nee na mu xool te xam ne li tubaab yi di waajal sëñ bi te mooy jël bakkanam lañ fas yéene. nee na mu xool ko ak mbaax gi xam ci sëñ bi yaramam daw daal mu gaawal aw fasam tuuti ba toll ak moom ne ko sëñ bi nee na mooy bi ñu jubee Louga ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéen ju bon lañ am ci yow. nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llaahi gayrul xudur tegu ci beneen baat ne ko suñ borom mënut lu fekkee mbir mi suñ borom du ko wute. nee na ñaari baat yooyu la ko sëñ bi wax daal di wéy. nee na mu bàyyi ko mu dem. nee na mu toog ba yàgg mënu ko muñ daal mu dabaat ko waxaat ko sëñ bi waxaat ko loolu mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu xam ne sëñ bi la si danaan inna allaha laa yajizu wala yaxi suñ borom dara tëwu ko te du wute dara. Soose nee na jaaxal na ko daal ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg te sëñ bi faale wu ko. nee na ba ñu ñëwee ba Louga nag xam nga Louga fi la jëlee train gi ci tàkkusaan jëm Ndar. nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag mu ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko man de sëñ bi dama la daboon doon la wax ne na nga loo xam ci muslaay loo xam ci léemu na nga ko def ndax jege nañ noonu bi tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñeewante la te li nga ma tontu daal jaaxal na ma. nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñ borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag jaam bi nga xam ne dafa gëm yàlla li ko war mooy lépp lu suñ borom dogal mu nangu ko te am ci xol bu sedd ne ko lii am nii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñ borom defee. ne ko it te xam naa ne noonu yi mën a luñ ma dara ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar mbindeef la ni mbindeef yëpp lépp lu suñ borom dogalut mënu ko ci man te boobu ñi ngi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare nañ ngir mu ñëw ñu jël bakkanam. sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam di wax ne lii di am lépp xam na ne suñ borom képp moo ko dogalee nii te fekk mi ngi dogal ne dana dund dana mucc. xam ngeen ñaari rakka yooyu mu julli woon ci géej gi ci bureau bi ca Ndar tawxiid gënu koo kawe ndax de moom day ñaari rakka yu mu baaxoo julli rek fu mu dugg julli ko fa mu dugg gis ne suñ borom moom fépp mu dugg julli ko waaye lu ne mënoon na ci am fi mu ne mënoon naa sëgg bañ a sëggi te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xaw fi mu ne waaye tawxiid ju mu am ci suñ borom moo tax sóoraalewul mboolem ñi mu fi fekk ñëpp mu sëgg julli. xam ngeen am na yoon wu mu ñëwoon ci bureau bi ca Ndar sax te kaaloo woon kaalam googu te kenn ci ñi doon sibooru tubaab yi ne ko dindi sa kaala gi sëñ bi bañ koo faale mu ne ko dindil kaala gi fii kenn du fi kaalawu benn mbaxana moo fi am bu gouverneur moo koy saf sëñ bi ne ko dindi ko ñu joxoñ benn gendarme ne ko dindi ko waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis tabax bi commencé nga ñu ne bàyyi leen ñu bàyyi ma mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi bu leen laal bopp bi daal dara newu ci bopp bi
li ci moom féppam la nekk. loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom maanaam genn nguur la nangu te mooy nguuru suñu borom gi gisul geneen nguur. jamono jooju mu nekkee Ndar sëñ Mat Lamin nettali na ne magi njàmbur yi daje nañ ñëw ci moom sëñ bi ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax yéene ko lu baax ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom mu bañ laa mu bàyyi la daal donte dalay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi mais ñu wax ak moom. nee na sëñ bi ne leen xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li ne leen bàyyi leen maag sama borom ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko te ni ngeen ma ñeewante bay wax ak man suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu kon bàyyi leen maag suñu borom rek. delloo leen ca Seydina Ibrahima la mu waxoon bañ ko tàmbalee ca sawara sa malaaka yi ba koo xettali mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk. biñ ñëwee bëgg koo wax loolu moom sëñ bi dañ leen bàyyi leen noonu ndax suñ borom xam na ne maa ngi fii te lu ngeen ma yërëm moo ma gën a yërëm. moo tax diggante yooyu yëpp li muy ne ci xat-xat njaboot gi jaaxle bind yi mu ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñ borom ci tawhid ju mat sëkk. gis ngeen asiru fa akrim bihi rabban nafa an yal ida wa saaxal munaa lii wal janaabu xaqiiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. day wàcce boppam fu mu toll di sant suñ borom di wala ne toroxlu naa ci kanamam bu ma dimbalewut aw ma dara lu ma xañ du ma ko am lu ma bëggin moom dong moo ma ko mën a jox. waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom. gis ngeen bi mu ñëwee ba ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi laata loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train gi xam ngeen ci alxamis ji la jógee Ndar dem Dakar fanaan fa alxamis ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi samedi mu dem ci géej gi. alxamis jooju bi muy jógee Ndar am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ bi jógee ci géej gi. nee na dafa gis bi sëñ bi dem sëñ bi ne murid di tàllal leen ma ñaanal leen bi sëñ bi dem ñu tàllal kooku jóge fa am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu ñaar yi ma lay bëgg a wax moom benn ngi ci xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam moom ndax ku ñu yóbbu di la sànke nga naan tàllal leen ma ñaanal leen moom loolu xamuñu ko li ñu xamul ma ñaanal leen ma dem ak ñëw ma dem ci jàmm ñëw ak jàmm waaye tàllal leen ma ñaanal leen kooku nga def lu xorom xool ko ne ko xamul dara rek day wax noonu rek. waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dellusi ka waxoon loolu moom dafa dem ne maa ngi jébbalu ci sëñ bi moom ka waxoon loolu ndegam dellusiwaat na moom man maa ngi dem jébbalu ci di wala ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ bi. sëñ Basiru nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ nee na sëñ Marouba Guèye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi muy dem ci géej gi ñi ko gunge ji woon maanaam ba Dakar xam nga ne Dakar am na ñu fa nekkoon taalibe ñoo xam bi sëñ bi départ ñan fa nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu waaye sëñ bi gaal gi départ lim ñu wax mooy yéen mbokki taalibe yi dellu leen te sax ci topp yàlla te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari ne leen lii ma fi baax ak xat sax du ci damm damay dem te dinaa ñëwaat fekkaleen ci jàmm dem leen te sax ci topp ci yàlla dem leen te ngeen sax ci topp yàlla. sëñ Basiru tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëñ bi wax da ko ne dem leen te sax ci topp yàlla te xam ne daa am lu may liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bii mu doog a sotti te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp waaye ni may demee noonu laay ñëwee xam ne loolu sëñ bi junñu na ñëw Cheikh Ibra Fall googu wajaahu fi fulkihil mashhuni muriduhu ay fatam mamhuni wa wadaa al murida summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa Cheikh Ibra Fall xam ngeen ko sonn ci mbirum sëñ bi la rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñibbi si jàmm loolu lépp di fësal tawxiid ju réy ji nga xam ne sëñ bi mës ta jug ci moom koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm bi mu leen di wax ne danaa dem danaa ñëw moom xamul fu mu jëm moom ci boppam moom ndax nee na dem na ba Conakry benn waaye ko fa nuyu dong ne ko dëgg naa Gabon nga jëm mu doog a xam ne moom Gabon la jëm ñoom sëñ Mbàkke bu sa ñi mu fi bawoon gaaw ji fi sëñ bi jógee gaaw bi delsi na ba ci dibeer ji ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiya fekk na gis naa ko di ko wax ne ko sëñ bi ca gaaw bële lañ ko fi jële woon te xamuñ fu ñu ko yóbbu maanaam ñi mu fi bawoon def nañ fukki fan te xamuñ fu ñu yóbbu sëñ bi moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi ne leen sëñ bi génn na àdduna am nañu ko gëmoon ndax yanu woon na maanaam mu jóge fi ndax daan nañ yóbbu ay nit duñ ñëw te yóbboo nañ ko te xamul fu ñu ko yóbbu ba biñ ko fi jëlee xamul fu mu jëm sëñ Mbàkke bi soo bind ci leetam ne ko yóbbu nañ ko bilaa mu'nisin wala murafiq amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu muy yor rek la yor gaalam yooyu nga xam ne moo ko doon ŋabal boppam fu mu jëm ndeysaan gaal yu diis yoo xam ne waaw mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke wax ko Cheikh Sidé ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko àndut ak kenn du taalibeem du mbokkam du kenn ku ko jàppale xanaa gaalam yu diis yooyu rek ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci mbedd mi ñu jël ko sëñ Tuubaa la ñuy wax
ku jiite mbooloo ku xàll siraatal mustaqim woo ci mbooloo ngir xettali leen tey ak ëllëg ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppet jël yóbbu te kenn waxut muy waxi tawxiid yooyu noonu. waaye suñ borom bu fayee rek ñu xam ne fay na. xam ngeen julli gi mu julli ci biir géej gi ci tawxiid dong la ko defee nee na bi mu koy def xamutoon ne sax xamutoon lu ko ciy fekk julli jot na yëf ca xew-xew ci mu sànni der bi ci géej gi julli suñ borom suturaal ko mu julli yéegaat. waaw wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi loolu sëñ Moulay bu sa wax muy julli tàkkusaan googu mu ci julli. nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk. waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañ laa jëmee Gabon ma ne woon naa la ziyaare nga ñaanal ma soog a jàll dénk ma soog a jàll. suñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon moom ci kuñ jàpp ne la da ngaa def te xamoo loo def ndax defoo dara ñu génn la ci réew mi dala yóbbu te xamoo sax fu ñu la jëmee sa waa kër xamuñu ko. nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne Gabon lañ ma jëmee waaye gis nga li muy xat-xat sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawxiid mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu yàlla képp ku jaamuwut yàlla bu ëllëgee da nga xam ne mooy na nga xam fépp foo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah. ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul yàlla bu ëllëgee yawmal xiyaam dina xam ne laa ilaha illallah. te it képp ku jëm ci suñ borom te jaaree woo ko ci muhammadun rasulullah ci yoon yu ko yónni bi rëddee maanaam bu ëllëgee da nga xam ne muhammadun rasulullah. ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. li muy xat-xat kalimatu tawxiid la koy jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm yow moom ku ñu waxoon ne la fi mu ne njaañ lañ la jëmee te xamoo fu njaañ jëm féet donc da nga tiit. bi ñu ko nee Gabon maanaam ñëw fi naan waa ji fu Gabon ma féetee ak nu mu mel néewut ci yooyu da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. diggante bi mu nekk ci géej géej ci noonu la fa nekkee. xam ngeen xasida ak alaa innani usni li tax sëñ bi taalif ko loolu yitte jëm joxoon tawxiid feeñ na ci lool ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gaa yi da koo diggoon ab gët parfum joxu ko nee na waaye fàttoon naa ko sax bi ma ko jox ndax bàyyiwuma ci xel te waa ji moo jékki-jékkoon dikk nee na waa ji nekk am na keneen ku mu ko dikk kooka nag mujj di ci xuloo ak waa ji yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox waroo ma ko dikk ñuy xuloo noonu sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci Mayumba nee na mi ngi dégg ñuy wax donte olof yi ñuy wax setut waaye nee na gëj naa ci réew ma nag ba sama xol yëngatul nag ma namm nag réew ma namm gaañi nag njaboot geeg ñu fi bawoon sëñ Basiru ginnaaw am la gën a àdduna bi mu ñëw daanaka fekk na muy bëgg a mokkal nee na mu loolu daal nag waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii di ci xuloo niñ ko diggee woon noonu lañ ma ko diggee woon man te man yëgalu ma ko sama yaram ngir wóolu gu ma wóolu suñu borom rek nee na ma sant suñu borom ci loolu nag tax nag ma jël sama xalima nee naa bind ak xasida daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko samay noonu di say noonu ñoo ma sànni fii ci géej gi tey ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xarit ba Seydina Ibrahima nañ ko sànne woon ci sawara sa bañ ko fa sànnee nag yaa joxoon ndigal sawara sa ci ne ko bu ko lakk ba mujj mel ne aljana ci moom ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom ci barke weeru koor wi ñu ne di la ñaan ci barkeb loola nga joxe woon ndigal sawara sa maa ngi lay ñaan nga musal ma ci nga tàggatal ma géej gi tàggatal ma waa géej gi tàggatal ma mboolem samay noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy say noonu te it maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dégg ma baa ñu gis ma baa ñu dajeek man ca réew ma maanaam naa ñibbi léegi ci lu gaaw ci ñibbi boo xam ne du ma ci am benn jafe-jafe du ma ko sax sabab la daal di bind xasida gi nag ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashaki lil xalqi min faqdi an'ami na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne mooy ci gën a mën a joxe ay xéewal te man du ma jàmbat ci mbindee fi mukk sama ñàkk dara du ma leen ko jàmbat fa man zannani fi gurbati zaata zalluli ila xayri mughnin waasi'in fa huwa qad amin géej gii ñu ma sànni ma di fi tumuranke ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn mel ni mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàpp ci moom dara na nga xam ne gumba xool dal na la ndax du am mukk loolu li rabbil tijaa'i fi xuduri wa gaybati wa bil mustafa ashku lahu ni'ma sullami nekkat ci suñ boroom rek laay dellu bu ma nekkee fa ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaaree. xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy ku bind booy jàng mbind mi danga ci déggee ne kii kat ci jamono ji la nekkoon maanaam bu dee fi mu nekkoon fu neex la
dana feeñ ci mbind mi, bu nekkoon ci ay jafe-jafe dana ci feeñ, ba mu des mbindum Sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yu mu nekk ci xéewal yi gën a mag. yim bindee ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bi mu nekkee njaareem, te fële ku ne xam ne ne dafa tumuranke wax, waaye bu ciy wax noonu lay def. gis ngeen yaazal busharaat yi nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi, ci korité yaa xayra dafeen la bind ci koor gi, bi ñuy wari mu bind yaazal busharaat yi man xaala li xablu anta al yawma muqtaribun inda nasara zawil asyafi wa sumari jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yughni an zumari. képp ku ma daan wax ne dañ laa sànni yaa ngi tumuranke ci àll bi maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñ borom doy na ma fi te doyloo naa ko fi sëkk, te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi mboolem ñu àndal. gis ngeen xasida ak wasiratu rubuux ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk, wax ci ay wax yu doy waar ba wax sax ci ku ko am rek dana am nangam. wasiratu rubuux moom yu mel noonu la ci wax si suñ borom ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñu borom, tàllal naa la ko nag, soo ma joxee maa ngi lay sant, soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ. ne ko joxe ak xañ leer na ma naññ ne ci yow dong lay jógewul ci kenn ku dul yow, lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën, ndax yow ku gën nga te ku gën lu baax dong lay def. ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow, moom laa njott ci yow. ne ko déedéet njottuma ko sax, mooy li ma wér pëng ci yow, te yow xam naa ne ak mbaax ci yow la dëppee. nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya ya ahad ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. lépp loo ma jox rek lu baax la, ndax xam naa ne ku baax moom lu baax dong ngay jóge ci moom, loolu du jóge ci moom mukk. ne ko haza allazi azunnu bal uhaqiqu fiika wa anta bil jamilil alyaqu. ne ko kat lii mooy li nga xam ne moom laa njort ci yow, njortuma ko sax mooy li ma wér ci yow, te nag yow moom mbaax ci yow la dëppee. noonu la sëriñ bi mas a nekkee ci géej gi tawxiidam mës ta yëngutu benn yoon. bi mu ñëwee ñibbisi it bi mu nekkee Daarul Mannaan sëñ Basiru nee na keroog bi ñu koy génnee di ko yóbbu gànnaar bi ñu koy bëgg a yóbbu nee na kenn ci seex ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ngir yàlla dimbali ñu ba may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si ñu jox ñu ndigal ci ñu xeex ak ñoom bañ rey leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn yoon nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom. sëñ Basiru nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. ne leen lii ma ne yaakaaruma ci xarit bu ma ci dimbale, ragaluma ci ab noon, te sama mbir ci loxol suñu borom képp laa ko teg. te boobu troupe yaa ngi jëm si Daaru Mannaan moom ngir di ko attaqué si murid di ko wax lii mun leen moom nañ ko bàyyi ak suñu borom rek, nañ ko bàyyi ak suñu borom. kon lii ma wax yépp buñ ko xoolee danañ ci gis ne sëñ bi li ko dalee ca ba fi suñu woon sel doog a jóge ca xaalóolu yarkan ba nim ñëwee ba Daaru Mannaan wax ji mës ta soppi ko moom fi mu teg suñu borom mës ta soppi ko. dem ci géej gi taxul mu soppi ko, nekk ndax taxul mu soppi ko, nekk maa yomba taxul mu soppi ko, nekk li mu doon wax ci Tuubaa gii bi muy sanc bi mu fiy sanc bañ ko yóbboo Gabon moom la doon wax, biñ ko indee njaareem loolu la mas di wax, mos cee jóg mës ta soppi ko. moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante sëñ Fallou ak Cheikh Rafal ci njaareem ñu ne sëñ bi tegal leen ndab dugg ci biir ndabam yooyu mu doon joxe nga xam ndab bi léeg-léeg day lënd rek yooyu yëpp wax dëgg da ci yeneen la ci jublu moo tax joxe ko dugg ci biir. sëñ Fallou ne sëñ Cheikh Rafal joxe ngant nanguut a bokk ak moom ngir màggal ko. sëñ Fallou di barkeel ba yàgg mu siggi xool Cheikh Rafal joxoñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu soppi ko ci moom. nee na Cheikh Rafal ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu soppiku daal xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat. ne ko loolu dong laa xam ci lu soppiku ci moom waaye leneen soppiku ci moom sëñ bi dara mës a soppiku ci moom. gis nga Antoine Le Selve moom tubaab boobu bi muy bind rapport bi wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi daan ne waaye gisin woowu ñu ci amoon it buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu lañu amoon ci moom mooy jàpp ne kuy wut nguur la. daan ne nag ñi gën a juum ñi gën a tooñ mooy ñi jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ne ci xolam waaye nii mu mel naka jekk noonu la ma sa mel. kon sëñ bi moom mësta jug ci ay principe am yooyu yëpp nag teewut tawxiid jooju da ci daan woote ñëpp la ci daan woo jullit ñee ñi ci dul jullit ñi dul jullit rek ba ñi doonut ay doomi aadama sax da leen ci daan woo
daan na woo julli ñëpp ne leen luuzu bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil mushaffail waxiidi na ngeen làqu ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ muy yéefari muy yahuudi ak nasaraani yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baaraztumul muntaqimal jabbaara subhaanahu huwa alxalimu wassabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur yéen kat maa ngi leen di woo yéen yahuudi ak nasaraani yéen a ngi dëkk seen borom na ngeen xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal ku ko dëkk rek da koo neex ne la nag inna ilahakum ilahun waaxidu wa ma lahu min waladin aw walidu lahu sama wal ardu wal hawaawu yafalu fi ljamii ma yashaau na ngeen xam ne que seen borom kenn la jurut kenn juru ko du ñett benn dong la na ngeen jàppee seen borom noonu waaye jéggi sax daan woo doomu aadama yi waaye géejug maayom ba sax mu di ko woo ci tawxid aya baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar la ñuy bokkaale suñ borom man maa ngi koy kennal di la woo yow it na nga ko kennal te xam ne suñ borom du ñaar du ñett waaye benn rek la waaye yemutoon ci daa leen ci woow it dafa mujj sax di sàkk ci suñ borom ne ko na ko seeral tawxid jooju mu am di ko sàkk ci mboolem lu suñ borom bind wasallil yawma bi kaw nii abdaka xadimahu inda jamii jundika maa ngi lay ñaan yow suñ borom nga seeral ma ne man kat jaamu bu yàlla laa liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo yahud ak nasaraan yi ne leen bu ëllëgee na ngeen ma seeral loolu inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi maa ngi woo yahud ak nasaraan yi maa ngi fii ci seen biir tey di wax ak ñoom maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat tayaqanu bi annani lillahi abdun jaamu bi yàlla dongu laa xadimun li rasulillahi di liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wal tashhadu liya bi xawliya maa yowman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw qaatina na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ fépp fu ma mën a ne moo xam maa ngi tukki moo xam maa nga fa ma dëkk fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu jaamu bi yàlla kese laa te ci loolu laa leen di woo ne leen na ngeen ko seere bu ëllëgee yowmal xiyaam wax mbooleem bindee fi jamononte ñëpp ne leen na ngeen ma seeral loolu yéen it bu ëllëgee yaa jumlatal xalqi shahadu li yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihim ni abdillahi mboolem yéen bindee fi yépp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi yàlla la di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima ne it na ngeen ma seeral ne it képp ku di jullit fu mu ne bëgg naa ko bokkoo naa ko képp ku jàdd yoone fu mu ne sequñu dara man ak moom ne lii nag bañ ci am sikki saaka tax mu ne bind na ko katabahu ahmadu za salaati ala nabii faiqi silaati bind ko signé ko ne lii ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid ba di ko seereloo mboolem lu suñ borom bind waaye nag loolu suñ borom mujj na ko nangul mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel weer yi géej gi yëpp ñi ngi may seereel na jaamu bi yàlla la kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maal bahrayni ne samay téere malaaka yi ma suñ borom booleel géej gi weer yi jamono yëpp ñi ngi may seereel ne jaamu bi yàlla la bu nangu njaam gi loolu xam ngeen mi ngi ci xasid ak fasat xilaam yi waxoon na ci asiru sax lu mel noonu shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw nii abdallahi wa huwa shahiru samay weer samay bis bu ëllëgee yowmal xiyaam danañu ma seereel ne tawxiid gu mat sëkk mi ngi ci man nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom daan ne wa huwa shahiru te loolu nag ku suñu borom defal tawfeex rek xam nga ko kon yooyu yëpp day fësal mel na ne waxtu wi mi ngi jege di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci ak dundam waaye noonu it la ko daan saxalee ci biir taalibe yi gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam ànd ak kenn ne ko kii sama jaam la ne ko kii de dama la ko indil ndax sama jaam la di la ko jox nee na sëñ bi jug taxaw xam na loolu ci fiq ak lépp waaye leneen la bëgg a def ci waa ji jug taxaw ne ko soo ko moomee de moomaale ma man mii ndax ñoo bokk borom soo ko moomee moom mii moomaale nga ma man mii ndax man ak moom ñoo bokk borom ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbërum làmb la sëñ bi yable ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee ndax mbër mi mel ne jàmbaar la woon bari na ñoom daan sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armée bi mu ñëwee mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne waaw mu ne ko noo def ak ka daan ña tëdd foofa suñ borom subhanahu wa taala ne ko ka daan ña tëdd foofa noo def ak moom mbër moom waaye yooyu yëpp xam ngeen ba ci peste boobu amoon noonu sonaloon waa Njaaréem ba laal waa kër gi gis nga suñu bay jaxat bi ñu ko bindee bayit yooyu suñ bi yeex a tontu ci mujj gi bi mu ñëwee da ko ne dama leen doon fàggul téereb tawxiid
te mooy nag téere tawhid mooy rek ñëpp xam ne mbiri ci loxo suñu borom la ne. xam ngeen bi mu laalee waa kër gi waxoon na leen ne leen da ngeen a jàpp ne kat ndax bis bu mu laal ba am ñu mu faat ci waa kër gi ñu bari mu romb leen ñu toog waa daal kaamil leen ñooñu mu ne leen da ngeen a foog ne xejju bi yàlla mooy koo xam ne lu ko neex yàlla def ne leen déedéet xejju bi yàlla dëgg mooy koo xam ne lu yàlla def mu neex ko ne leen te moom foofu la ne delloo si leen ci tawhid ñu xam ne mbir yi nag ci loxol suñu borom la ne te dafa am yu tax suñu borom nekk suñu borom suñ ko bokkee ak moom rek dootu ko nekk. moo tax te daan na leen jubbante ba ci wax yi gis ngeen daan na wax ne olof la day wax ne lëg bu lekkee olam na ko gën a mee coy mu ne loolu wax ju yàqu la ndax yéene ji ci coy amoon bu sotti woon du wadd bay agsi ci suuf ba lëg di ci jot kon dañoo waroon a wax ne lëg bu lekkee olam na ko gën a mee yàlla ndax ci wërsëg wala dellu di leen xamal ne leen wërsëg ci loxo suñu borom dong la nekk fi mu ne yooyu buñ ko wàcce woon ci suñu dund daf ñuy noppal lool ku ne ku am xam ne yàlla la jox ku xañ ku ñàkk xam ne kenn xañu la yàlla dong la xañ kenn mënut a xañ kenn ndax nit ñi luñ la yéene mu dal la bu doon lool bu doon lu ñu yéene nit mu dal bu doon ku ne lu ñu ko yéene mu dal ko Sëñ Tuubaa du dellu si bañ ciy jot Sëñ Tuubaa ñu ko fi jëlee woon fii amuñu woon yéene mu dellu si loola bu sotti woon waxtaan wii moom du am tey moom tey des lañ bëggoon bu amoon kenn du fi daje tey di waxtaan ci leneen la ñuy ne daan leen waxit ne leen xam ngeen loolu mu bindoon bind ñetti dara ne leen dara ju njëkk ji mooy suñ borom subhanahu wa taala mooy borom xudratu ak iraada ne leen te bu xàccee yar ba kat kenn du ca tee suñ borom yaram ba bu ca xàccee kenn sañu cee tee ne leen dem leen jaamu ji yàlla kon waxoon na leen ne leen aljana benn buur la am mu yàlla te ku ko jaamu du la ci dugal rajaaw jannatin bi laa taaati bi sunnatil maahi gururun yaati tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda sëñ Basiru yi nee na sëñ bi àggoon na foofu ba àggoon na ci loolu ba bëggutoon ñuy jaxase ndigali suñu borom yi ak ay ndigalam ba daan wax ne fuñ noddee nañ bàyyi lépp te dem julli ci suñ bésu neen léeg-léeg nag am taalibu bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamut loolu ñu nodd mu wéyal di liggéey buñ jullee ba noppi suñ bi yëg ko kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko suñ bésu nee na bu dul lu mel noonu nag lu ñuy lekk wala yooyu danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom ci leneen laa taa'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliq loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci bu baax a baax ndax keroog bi mu fi jugee moom sëñ bi ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba fii ci barab bi xam ngeen bi ñu ñëwee borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti sëñ Daam Abdourahmane loo jóge Ndaam sëñ Mbàkke bu su jóge Gédé sëñ Fall bu jógee Ndindi sëñ Mandumbe ñëw sëñ Man Lamine Gaye sëñ Baara Xarifa ñoon noonu ñëpp rek ñëw sëñ Mahmoud Jaxate sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murid mësu ko dund te dootu ko dund fekk nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji borom loolu amatut moom te dootu am ñëpp ñëw jaaxle xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi fi ñu ko tëral ci wetu garab gi mu di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi yërmande ju yaatu ci waaye coono yu métti yi mu dund xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne ñu koy fanaanal di ko yendal xamut fu muy xëy xamut fu muy gont fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko suñu tubaab ne xamut fu muy yendu tey xamut fu muy fanaan suba bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba def fa dem Touba te ñëwaat njaareem ñu bañ maanaam rakk yépp signé borom Daaru Muxti signé maam Cheikh Anta signé Sëñ Balla Coro signé ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat ñu bañ ci jóge fee ñëw Touba ji dong ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def keroog bi ñu ko indee fii mag ñi di ko xool mag moom di ko xool ba teewlu yooyu yëpp teewlu mbaaxu ak sëñ beeg li mu daj xol bi jeex mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yooxu sëñ Mbàkke bu sa fett su ko ne ko diw mu ne tekk mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar kooku dellu si mbooloo mépp dellu si sëñ Mat Lamin ne na bi ñuy denc sëñ bi di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal ci la julli jot sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat loolu moo ne mission bi sotti na maanaam mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def tey biñ koy waajal di ko jébbal boromam donte mës ta jóg ci loxoy boromam bi ñu àggee foofu sëñ Mbàkke dane nañ ko fi baax te dem julli ji am ku nodd ñu julli suba ñëwaat àggale lañ doon def sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam te léegi dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu
ak bu yaatoo kum yaatul kum leer na danañ dund ba waxtaan mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi loolu di wane ne mission bi suñ bi doon dox suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek leer na ci njabootam tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñ borom mi li moom buñ ko jaawale loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax sëñ Xaalit xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu yi ñu ma waxoon mi ngi bëgg a yegsi agsi na sax nag am na yu ma ci bëggoon doolaaye yii day yàq waxtaan yi sëñ jili moom daa amul jël waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñuy woowee jullit bu mat sëkk ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon koy commerce capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngeen mën a jënd ak jaay mooy tawxiid wax na ne lislaam bu doon jëmm la ruug nga xam ne moo fi ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali kon loolu lu munta ñàkk ci tawxiid la loolu leer na foofu waaye déggee nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine waaye bi mu ci jiital nag mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiidi nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko làkk bu mu ko xamee baax na benn téere yi Sëriñ Tuubaa yi yiñ ci firiwut ci wolof bariwut ci YouTube beeg foo dem fekk ko Sëriñ Abdourahman mu daalul moxti yàlla na fi yàgg te liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na ñi mën a bind ñi ngi koy firi ci wolof di ko firi ci tubaab di ko firi ci yeneen ku mënul loolu lépp na xool ku mu dendal mu dimbale ko ci waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundu jullit la waaye it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid wax na ne diineem it mooy tawxiid yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari ndax daan na ko ñaan suñ borom di ko ñaan mu defal ko tawxiid ahadu habli afdal at tawxiidi bi xurmatil mushaffail waxiidi maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid ju gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko defalee yëg na xéewal gu rëy googu moom sëñ bi ba tax mu ci sant suñ borom laka shukuri l yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal yow borom nekk gu sax gi yow borom wéet gu sax gi waaye it ndigal yu bari yim ci jox taalibe it fesal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid lii mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi ñaar fukki téere ak ñaar yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm juróom-ñaar fukki xasida ak juróom yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëriñ bi bind daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid loolu moom du ma ne amut waaye néew nañu ko def téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind te ëpp na ndax man yi ma xam rek laa indi loolu nag li ci wasaayaak li ci fataawaak li ci xikam ci téere yooyu bokku ci ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fàllum sëñ Suhaybu bu di génne ku koy topp da nga ci gis yu bëree bëri yoo xam ne ay xasaay raqadiyee la te yooyu bokku ci may wax waaye buñ delloo ci ak dundam it gis nañ ay xew-xew ay tolluwaay ay bërëb ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid buñ ko tegoon ci balance jël li sëñ bi jëmmal ci dundam duñ sax bokk lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind du sax benn day waxee fii nekk fële loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid